mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. Auzubillahi mina sheytaani rajim wa min kulli man lam yuhibbani min ar-rijaali wa nisaa'i wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha mina sheytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al lisaani wa qalbi zaakiran kama hindal mamaati mahal iimaani yallaahu saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wa sid baraay wakun mihisalana min sharri hasidin ma sharri famin wa darri nayni yallaahu wa darri sihrin wa darri xalqi insihim mah jinnihim wa sawaati summi yallaahu wakun amaami wakun xalfi wakun wasati wa fi yammi li simali ya rajaa yukuni baabal hidayati mixlaaqal xawaayati mixtaaxal diraayati yaasal xalqanel wasani lanabluwannakum li saabirina hasiban naas li kaasibina bokk ci li bokk taal bi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaara te di leen ndokkeel fas yéene dellu siwaat ak yéen seen yóbbalu bis bi ki leen koy amal di seen mbokk seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu di leen fàttali seen YouTube bi muy Ngaabu Xam-Xam TV mbokk yi ngeen dem abonné wu ci ndax bokk na ci liy gën a dooleel seen bi di leen fàttali suñu sponsor nooy ko tiir Ismaïla Seck Gawla Mbacke place am jàkkaarloog raay bi mbokk yi ñu fas yéene dellu siwaat ak yéen tey ci ak fàttali muy téere bi nga xam ne moom lañ doon jàng fan yii yëpp muy meññatu Maxaaliqu Niiraan yàlla dogal mu jeexit ñu bëgg a dellusiwaat def ci benn taxlixaat bu gàtt rek ci téere bi kon ñu bàyyi xel ne moom sëriñ bi li nga xam ne jàngale na ko muy lu ama am solo loo xam ne lu ci nit jël rek jëfe ko rek jariñu ca kon loolu lu ama am solo la te nit ki war koo bàyyi xel ndaxte bokk na ci lam ñu jàngaloon ci téere bi te ñu jàngoon ko ci suñu bind bu njëkk képp ku bëgg a àgg ci yàlla sunu boroom da ngay jàpp bu dër ci sunna Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ànd ak ku jub mu lay wommat ci xam-xam ak jëfe ko di la bàyyi loolu lépp loo war a bàyyi képp ku beru ak boppam nag di la bàyyi loolu lépp loo war a bàyyi mu ne képp ku beru ak boppam nag te àggul ci yàlla sunu boroom te kenn yaru ko mu ne day al ko ndax seytaane ak bakkan ak bànneex ñoo koy wommat kon loolu jàngoon nañ ko ci suñu bind bu njëkk ba tey mu ne képp kuy wuute ak dëgg du am la mu bëgg lii mooy dëgg da ngay jiital wéetal yàlla sunu boroom teg ca fiqh teg ca tasawuf mu ne aw nag ca yoonu ñay roy sunna Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne gaaw leen jàng te yàlla sunu borom dongu tax bala ngeen a nekk di jiite ñenn wala ngeen di wéet ak seen bopp ndax pas-pas bi bokkut ak pas-pas bu baax boo ko fasee day nekk ak lëndëm ci sa xol ba doo gisee leeru Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam kon loolu muy lu am solo loolu jàngoon nañ ko ci suñu bindum ñaareel mu ne ku leen di tere ak jàng da leen di réeral ku leen di tere am njàng mu ne da leen di réeral ndax jamono ji ku ciy tere am njàng mi ngi koy woo ci bidaa waaw ku lay tere am njàng rek mu ne mi ngi lay woo ci bidaa kon loolu muy lu mat a bàyyi xel ci jamono ji ñu toll. waaye nag mu ne bu dee ci wàllu xam-xam ak jëf lépp luy yiw ci àdduna ak alaaxira ñoo koy indi maanaam am xam-xam jëfe ko lépp yiwu àdduna ak alaaxira moo koy indi waaw ndax way xam-xam yi moo gën a te it loolu sax alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko mu ne woon maanaam booy xam-xam yi nga xam ne ñoo nekk ci xeetam ñoom ñooy ndonay yonent yi bànni Israël te loolu it mu doon lu mat a bàyyi xel loolu jàngoon nañ ko ci sunu bindum ñetteel bokk na ci it mu ne bu ngeen di jàng na ngeen ci yéene ñeent génn ci ak réer ak jariñ nit ñi ak dundal xam-xam ak jëfe ko loolu jàngoon nañ ko ci sunu bindum ñeent mu ne bokk na ci teggi ni kiy jàng
muy daw lor benn jullit waaw tey farlu ci farata yi ak naafile yi feddali yi waaw naafile yi feddali yi warta yeexe wenn waxtu it te amul ngànt waaw te it nag lépp lu muy def it mu teg ko ci xam te tebe ci xam-xamam loolu jàngoon nañ ko ci sunu bindub juróom kon muy lu am solo lu nit ki war a bàyyi xel ci digganteem ak boromam mu ne képp ku ne ci ab xam-xam yi mu ne bala moo faatu danañ ko natt kon loolu nañ ko bàyyi xel ci sunu bindub juróom mu doon bind bu am solo bokk na ci mu ne am na juróom benn sart yi yoo xam ne képp kuy jàng war na koo boole ba mën a doon ku jub ba ci njëkk moo di mu mën a muñ ab xiif bu diggu doomu ba mel ne gaynde ñaareel ba mooy yàggal sab jataay fa nga koy jànge ba mel ne tan ñeenteel ba mooy xër ci xam-xam ba mel ne xaj te mooy xër ci lu mu bëgg ñeenteel ba moo di lewet ba mel ne muus juróomeel ba mooy muñ jigéen ba mel ne mbaam xuux juróom benneel ba mooy muñ toroxtaange ba mel ne mbaam sëf mu ne sart yi ñoo gën akuk farlu moo koy maye maanaam sart yi coono laa bëgg a wax coono akuk farlu rek moo koy maye kon loolu jàngu nañ ko ci sunu bind juróom benn muy lu am solo bokk na ci mu ne dee leen jihaat ak seen bakkan ndax ngeen tàbbi àjjana ëllëg ku lu def loolu doo am njariñ te ku sax ci loolu bu demee bay dugg ci bàmmeelam mu ne dana am ak texe kon loolu muy lu am solo doon lu mat a bàyyi xel rawatina ci jamono ji ñu toll mu ne bu ngeen jëmee ci jihaad jooju nag na ngeen jiital ñeenti noon yi te ñooy bakkan bànneex àdduna ak saytaane bisimilah kon nag nga xam ne jihaad ji gën a mag kon mooy jihaad ji te loolu alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko mu ne jihaad ju ndaw ji jeex na jihaad ju mag ji ma fi des jihaad ju ndaw ji mooy comme jihaad xeex ak nit ñi ngir ñu tuub dugg ci diine yàlla ji ak comme tuur deret ak yu demee noonu xeex ak ñoom ngir ñu mën a bàyyi jullit ñi dund liñ bëgg a dund mu ne jihaad jooju nag jeex na jihaad ju mag ji ma fi des mooy jihaad xeex ak sa bakkan kon bakkan bànneex àdduna ak saytaane mooy ñeenti yooyu noonu nga xam ne nag képp ku yàlla dogal ba nga jaar ak ñoom ci barab bañ dañ ci yow nga xam ne kon yow yàlla defal na tawfeex loolu moo doon sunu bind juróom-ñaar bokk na ci jihaad it mu ne ngay bàyyi tere sunu boroom yi tey jëfe ndigalam yi tey tuub waxtu wu ne bala laa sunu boroom di mere kon loolu muy lu am solo te ñu jàngoon ko ci sunu bind juróom-ñett kon yooyu yëpp daa doon mbir yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la ci diggante jaam bi ak boroomam subhanahu wa taala sunu boroom nag am na yu bari yu mu xaraamal ngir bañ ko tàbbi sawara bokk na ca yooyu noonu muy fen ak jëw ak rambaaj ak rëy ak aaw ak te mooy naw say jëf aaw mooy naw say jëf maanaam naw say jëf yu baax daal ak ngistal ak maanaam digtal nit lu bon nit ku bëgg wala lu baaxutoon nga nit wala nga bëgg koo digtal nit ki ngir mu dégg ko ak bañ ab jullit ak iñaane maanaam iñaane ab jullit ak jàpp ne yaa gën kenn ak di yàggal sa bët wala saw làmmiñ di ci jubloo xayibal kenn maanaam yàggal sa bët nag ci barab mooy xool lu araam ba noppi teg rek teggi wala di wax ju ñaaw jëme ko ci ab jullit moo xam dëgg la moo xam du dëgg mu ne yooyu yëpp it lees moo tax bàyyi xel la ci diggante jaam bi ak boroomam te loolu it lu mat a bàyyi xel la maanaam ci ay waxam daal ak lekk alali nit ci lu dul xolam di ca sedd ak lekk alal ci turu diine wala ci nitu wala ci tinu ko
tinu nit daal mooy comme boo ma joxee nangam ma tinu la ba ma layal la ba nga yey yooyu yëpp ab jullit da ko war a moytu. mu ne loolu nag mooy mel ne nga di ko wax ngir ñu bàyyi ko bañ koo jàpp daal mu dellu jox la dara mu di la jox dara kon yooyu yëpp ay mbir la ak yéexe jëf maanaam jëf ju la war nga war koo def yéexe ko ba waxtu wa romb lu mel ne julli waaw te amoo ngànt kon loolu jàngu nañ ko ci sunu bindu juróom-ñeent muy ay taxlixaat yu am solo xam naa buñ ko toppee dana gën a gudd lool te gudd na ba noppi sax beneen yoon ñu ñëw yeggali fi ñu ci tolloon incha allah saa yu demee nag ba fare boor ci loolu ñu duggaat ci beneen téere bu soobee yàlla di wax ne lu ci jubin ñu sant ko yàlla sunu borom lu ci dëng ngeen jéegal na ko te xam ne matadik doomi aadama la seen mbokk la seen xarit Sëriñ Mbàkke Lo Xasaayid Ngaabu di wax li borom xam-xam yi baax wax li kulli jawaabin kabaa wa li kulli alimin hafa wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu